fi naa def. ari no mi andani. waaye yow booy ñëw doo tàgg. lu may tàggoo du ma tàggoo. mais nga yëglu. lu tax may yëglu. damaa woote ba sonn te yéen da ngeen fa gëj ma daal di ñëw. waaw baax na léegi xam nga lu ñuy def da ngay ñëw rek ma jël say bagage ñu dem ndànk si sa AP jàmm na ñooy. lan mooy AP. fàtte naa yow fee nga jóge wuy ma AP mooy appartement. appartement ah da ngay leerlu nag yow tamit man xaw ma li ngay wax. foofu ah loolu lañ mën ci yow. waa kii ku mu doon. kii daal Fatou soo bëggee dégg-dégg kii yaakaar naa waa Guinée sa jaaxal leen moo tax ñu andi ko fii démb la ñëw. sooba tax mu xam boutique. jabaru frère wuri la. ah jabaru frère wuri. waxu la. kii de laa dajal ca biti moom moo ma tegtal fii ba mu ma tegtalee jàmm am na waaye ba mu yegsee fii mu fekk maag wuri man kii ragal naa ko de. yaa yey ragal ko nag. pànk gu mu pànk sax a tax waa Guinée jalax ko mu ñëw Sénégal ndax daf leen jaaxal. kii sob sax moo tax mu xam boutique ba. bu ko waxat démb la ñëw démb. démb. bon wuy ma kaa ñu tam nag mu yóbbal sa AP appartement bu bon lañ la utal. xool ko sob la def sob. ñoo ngi ñëw na fi xaar ñu ñëw. yeewaay yow kii moom direction intervention sax moom moo ko raw kii bu amul fee yow moom fii ngay toog moom nga ne wolof moom doo si jàng dara ñii dana la jaay lekk sa njëg ah toogal fii di xulle rek yaakaar ne li kii la he an kadi a woy cayama ɗo mi anda ko onnu wonda e wolde ɗo hondugal ɗo mi jogui ɗo sa ɗaɓɓitiɗan aw man ko tiye yow waaye yow moom xam naa ne moom ina woɗa ɗaɓɓita mo honno way nala toon hay arta wallalan ga hay an wallalan golle hoy ko seeɗa andi no an goɗɗo si ari ɗo a gollinaymo kono watta mi ara goy par ce que an si mi ari ɗo ko golle to wiyata na ɗum ɗon ko ɗon tigi so walle jaja mum kadi ɗum bona yande moɓe kaynanma no ɗuɗiri probléme ji noon hara golleji no ɓurti ɓe accata on te ɓuttu aw mi aray awa en laala séri men no ɗo oya so wona hanki miɗo yiiɗi ɓe ɗo komin meeɗa yiide no yiruɗaɓe so wona debbo ɓalejo mir ari ɗo no ɗaɓɓa golle naatugo makko ngon ko sa yii tun ko ɓe woni e wadde geste ji ko ɓe woni e wadde ko a tawa anne huluɗo ɓe wowli ha ɓe landi ndiya yarateɗa ñalawma te ɗangi ɓe hoori ha jannafi watta yiilana laaɓa dey ɓe worɓe no ha jayi ɗum hande fii ko suumaye ko yiyaɗa woyɗa waajo an kadi ɓay gorejo an gon komi yalama ko andi ɓay koye suumaye ni en daaray rek muñoɗa ɓurta ɗoftade ka suumaye ɗo par ce que andi yigo ka wowano satti eyyi kono ko an muñoto par ce que kan won debbo on ok gore jango ɗum ɗon dey no satti nani eyyi joni wallahi no satti muñoto rek ani joni on tigi fayda falede par awa ce que ere sunna kati wala awa andi no yoni wono min mbiɗa wondi ɗo woɓɓe ñamete on ɓe hikkini yeeso awa wona ɓe arɓe tami gaynani awa gasi miñam fi allah kadi ara wone garde balɗe ɗo nani eyyi ba nelaw nga rek. nelaw naa bu baax. fii moom dafa bëri yoo de. man de yooyu moom sama yoon nekku si sama yoon moo ci nekkul yow lii nga ma waxoon est-ce que lii nga ma waxoon lii mooy sa appartement nga ñëw indi ma ñëw teg ma fii pour lan te man ma waroon a toog sama wetu jëkkër ah defe nga ne lii yenu na maanaa. Fatou defal ndànk. ma def ndànk. fitna buy nelaw kenn du ko yee. man de dinaa ko yee ndax du ma toog fii di xaar. yow da nga nekkee jabaru rakkam la munoon nga ma fa bàyyi lan nga may indee fii di ma naan ay appartement ma lay gëm di la topp est-ce que yéen ñaar amoo leen li ngeen di njuuj njaaj. amul lu ñuy nëbb fii. man de xaw ma ci. sama waay la dafa fekk rek coow laay bañ kërëb. coow lu fi indi coow maag yow la ñuy wax ngay naan coow ba ma demee ca kër ga munoon nga ma fa bàyyi loo ma fiy indee du ma fi toog fii moo dul sama toogukaay te man maa ngi toog di ko xaar gis nga bu ñëwee nii laa koy rombee ma dem sama yoon dama fi dul toog sax. boo nekkee foofu da ngay wéet au moins fii maag yow sax dinañu mën a déggante mu di fi ñëw de temps en temps aayul waaye fee ñiy laax doo xam ci lu ñu nekk te kaay ma wax la nag ay pël lañu foofu laa yem ak yow. yow kii foofu mu jeeg moom yow koy laa war a xam loo mu jeeg moom yow mi nekkoon na moom ci biir
yow def naa lu ne pour baab ko mais kii dafa mel ni li nekk ci boppam moom rek la bëgg a def. wuri maa la gën a xam ne kii lu mu màtt bu daggul du bàyyi man mi nekk moom si biir kër gi maa ko def sax di ko tuddal AP amul lu ma waxul fii naan ma ana appartement bi ma waxoon xool lu mu fi fekk. wuri li mu ngi bëgg a ëpp de. mais attends yow kii yow yaa ko mën a baab pour mu toog fii nii kii mënul yow kii bu demee kër ga man sama koor gi ma yàqu na. attention nga ne maa koy baab mu toog fi wuri déedéet mais fii du palaasam wuri sa kër mooy palaasam sa jabar la. seeku ta waɗɗum min tamit hoorarama bonde naa lam sew yow rek yaa ci mën a jàpp. jàpp cee tax ñu waral ñu yegg si fii yow sa koor a ngi neex de man sama koor dara neexu ci def ba mu duggee ci kër gi te lii nag wuri mi ngi bëgg a ëpp te man sax dama soxla sama néeg. sew en tout cas daal yaa ci mën a jàpp man nag maa ngi dem foo nga jàpp ci parce que su demee mooy koor gi li ma la wax rek. waaw ba booba man maay kii dem damaa toog ba fii di xaar dara xaaruma kenn laa wax. Fatou yow tamit Fatou. yow lan la bu ma def nii. lan laa la def lan ngeen may téye fii. waa léegi xam nga lan la da ngay xaar après mu yóbbale si beneen AP bi. AP ak AD man lépp laa ci yemale bu leen ma sonal laa leen wax li ngeen di wax man xaw ma ko laa leen wax xaaruma kenn. Fatou dimbali ma dama la ko ñaan rek. loo may ñaan ak lan ngeen def. da ngay réer de. réer da nga maa gën a xam yoon bi waaye man damaa xaaru kenn waaye ko nekk. futuro yoni an kadi mi wolnima ha miɗon ki si futuro yoni ko mboyri atorte kono wonɗana addande o muɗum yono waɗa o woni kan on andoyde eyyi andana mboyri ndi futuro ko sakkitorte ni andana mboyri min ko ɗum ɗo mi hajitori fe on ɗo ni onon kadi ɗo wuuli ha ko goɗɗo anda yo ɗo ye keɗo o wayre yoni taw e ko wonɗo ko hatta ɗumano de par ce que allah no yaafo futuro ɓattike waɗino ɓe manque seeɗa ɓuura sikkati hey kono kadi hannde hakken ko hawjuro ko hay dandal ma sonnade e tiɗɗi e walluwaɗe e hoori e juuli bana e juuli alansara si futuro e ko wonɗo ko allah no yaafo ñamin allahu akbar o ñama o janggal ko jangguete ko ehe ko jangguete kon ko allahumma laka suntu bima aman salamu aleykum aman honno aleykum salam